motax danay wax ndaw Sénégal gi ngeen nek ci 2026 bi ñuy waja dugg képp ku bëgg tekki di nga génn réew mi. bari na ku yaakaar ni tukki mooy tax am booba yëgoolu xew boo demee bitim réew da nga fa gis ñoo xam ni def nañ fa 20 ans te dañuy am problème mu yónnee dépense. am na ñoo xam ni ñi ngi fii ci réew mi seen teraanga di leen fi fekk. boo yàkkamtee da ngay yàqal sa bopp. Eva yàlla du jël sa wërsëg di ma ko jox du jaawale nit ñi. abadan. ku ne li nga war a am da nga koy am. képp ku bëgg a tekki di nga génn réew mi. Sénégal gii ki naan la toogal fii réew mi dina changer liggéey dina am billahi dalay nax bu leen kenn découragé ci Europe dafa naqari Europe amul liggéey Europe ak Sénégal yam du dëgg yamuñu dem leen Europe liggéey Europe du jeex du xewi du sàppi ñi naan leen Europe neexul ñëpp xamuñu lu xew. Europe gi ku yaakaar ni fi la àdduna bi yam nax nga sa bopp waaw lu fi am Sénégal am na ko waaw waaye am na ñoo xam ne nag fii mooy seen àjjana même buñ deewoon dem safara sax baax na waaw am na ñoo xam ne takk di diri sax boo leen ko doon def da nga leen diri ba seen yàppi yaram yi jeex takk waaye duñ ñibbi. Oustaz Modou Fall mënuma noppi ci sa kàddu yi te waruma cee noppi itam ndax yàlla dafa dogal man li may jokkool ci doomu aadama yu nekk biti réew ñu may wax seen ay tolluwaay ak ñenn ñi seen rëccu comme yow par exemple li nga rëccoo sa tukki ba dellu si ñenn ñi seenu bëgg a dellu si ndaxte wóor na leen ne seen njëriñ mi ngi Afrique moo tax mënumaa noppi ci sa sortie bi nga def ndaw ñi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may topp te di ma déglu xale yi jigéen ñi nga xam ne ñooy financé seeni doom ñu dem biti réew da ngeen di ñàkk ñaari yoon xale yi ngeen di yóbbu la plupart ci ñoom dana ñàkk seen aada ak seen cosaan te képp ku toog ci réew occidentaux yooyu li ëpp ci ñi fay toog suñ demee système bi da leen di téye bañ màggat mu sànni leen rejeté leen te su leen rejeté mënuñoo def nenn nu dul dellu si fi ñu jóge woon fii ñoom duñ leen rejeté mais suñ ñëwaatee seen réew ay gan lañuy doon gan goo xam ne ni il n'est plus productif amatul benn njëriñ ci société du ko amal boppam du ko amal fi mu nekk gan su boobaa nag tumuraanke lay jur te la plupart loolu day dal ñenn ñi nga xam dañuy tukki mu metti lool ñim jote dal leen ba noppi mais kenn warul nax xale yi di leen dugal ci loo xam ne ni non seulement da leen di condamné diirub seenu dund système bala ba pare suñ paree ci seen dooleeg seen énergie suñ ko ŋaccee ba mu jeex ñu sànni leen te suñ leen sànnee suñ ñëwaatee ci société bi duñ ci mën a adapté day jafe moo tax man mii di wax ak yéen déw ma Europe waaye damaa tukki woon génn sama réew man tukki moo woon Europe mais ñaar fukki at ak juróom-ñaar laa génn réew mi mais dama fexe ba ginnaaw bu ma desee doole ma dellu si ñibbisi comme Oustaz Modou Fall mii leen di wax moom mii nga xam ne moom mi ngi leen di gëmloo dem leen dafa dellu si léegi nag maanaam 3 millions yi ngay def ci dem ci dëkki tawal ya soo ko yóbboo ci àll bii dem ci ginnaaw dàq jàpp yii boole koog di bay ah yàlla mën na laa suturaal ba soo demee ba fa nga war a màggate da nga noppalu ci sa biirub dëkk wasalaamaaleykum wa rahmatullah. euro boo ko wecce ko mooy 650 fii Sénégal
li nu jàppee ñoom seen 1000 francs nga xam ni tey boo taxawoon ci bar bi par exemple jënd café bay génn dajeeg tubaab mu la koy may ci lim gën a tuutile ci këyit 5 euros la 3500 Sénégal 10 euros di 6000 20 euros di 12000 50 euros di 32500 nga gis ku ne bitim réew di liggéey di fayeeku 3000 euros 2 millions francs CFA fii Sénégal yow mi ne fii da nga am salaire 2 millions est-ce que sax député bi ne Sénégal di yuuxoo ko wax am na salaire 2 millions est-ce que ministre bi sax salaire am àgg na fa donc yow boo rayantee ba tukki mën nga koo am parce que Europe ñaara fa am liggéey mbaa jaay am na ñoo xam ni ay immeuble lañu am ci réew mi te lu nu am jaay ci géej gee leen ko may. Oustaz Modou Fall bii li muy wax xamu ci dara fii ñaata sénégalais ñoo fi nekk Europe di fayeku 3000 euros par mois ñaata sénégalais cadre yi ñoo fi fayeku 3000 wala lu ko ëpp ñeenti si ñëpp pour nga yegg sax 2000 wala 2500 euros par mois c'est tout à fait un problème bu fekkee Italie la fii salaire moyen yi ñi ci bëri ay 1200 1300 1400 1500 c'est rare sax nga fi gis kenn ku am salaire u 1600 wala 1700 euros ba pare dof boo xamante ne tey di jël euro ak CFA di ko comparer nu mun a comparer euro ak CFA Sénégal dañoo am benn coût de la vie boo xamante ne tey c'est différent que euro Sénégal bu fekkee appartement da nga koy fay loué ko fay 300 000 francs euro fii nii appartement yu ci bëri daanaka ay 700 euros ngay fay wala lu ko ëpp sax parfois sax di nga fay lu ko ëpp kii am salaire u sax 3000 euros da lay leer na kooku train de vie bu muy am appartement bi dina ko fay gàtt benn 900 wala 1000 euros dund bu fekkee dafa nekk ak njabootam gàtt chaque fin du mois dina dundee 500 euros wala 400 euros loolu boo ci dindee yeneen dépense ay essence ak leneen fin du mois la mooy dese xam nga wax yi ni moo tax mooy yàq diggante immigré yi ak seeni mbokk parce que boo toogee sa télé rek boo toogee ci télé bi ñu tàllal la micro ngay wax lu la neex naan ay salaire 3000 euros waa lii ngay def kii lii lay gagné nit ñi yaakaar ne seen mbokk yëpp ay 3000 euros la ñuy gagné di leen woo subaak ngoon di leen sonal rang téléphone dama am soxla bi foog yaakaar ne yow yaa ngi loolu fekk ne ñu ci bëri sax fin du mois bu jotee bu ñu génne seen dépense yëpp fay seen kër fay seen dépense yëpp essence et cetera du ñu sax mun a jël benn 300 wala 400 euros bu ñu mun a denc am na ñoo xam ne sax pour ñu denc benn 200 euros sax problème la nga bëgg nekk fii di comparer ay CFA ak euro te li nga wax xamoo ci dara Oustaz Modou Fall bii nii Italie la nekkoon gars yi fi nekk xam nañ ko bu baax dafa dem Sénégal di dundee li ñuy woowee toog muy dox dem nekk oustaz yow wooyu la oustaz sax daanaka da ngay yàq deru oustaz yi parce que nekkoo oustaz boo xamante ne tey buy toog di waxtaan ci mbirum diine du wax nit ñi pour bokkaale du yee nit ñi wax leen lan mooy fara tey julli du yee nit ñi di leen wax islam pilier de l'islam yi di jàngal nit ñi diine nga xamante ne tey mooy tawhid jàngalewu ko moom daal lu muy def mooy ay dagg santeeg kii ak lii kii moo def lëleeg kii baax naag kii moo ma jox lii kii moo ma jox lële loolu rek la fi nekkee oustaz dem ci nit ñi di leen dunguru ñu koy may toog muy dox yàgg na ko fi def ñun xam nañ ko bu baax yàgg nañ ko gis ki nga xamante ne tey day toog muy dox di dundee diine doo mus a tekki robinet bi bu tëjee nga waaye di sa robinet dafa tëj moo tax jamono ji ngay tëb di takk micro yi di wax parce que sa robinet dafa tëj da ngay dem nga liggéey nga ñàkk jëruñu mais pas di dundee diine oustaz boo xamante ne tey jigéen buy gaaru waale moom lay def statut bu njëkk laa de léegi sax peut-être dañ na mais ici ay 3 ans 4 ans ci ginnaaw jigéen buy gaaru waale sa moroomu jigéen wala sa moroomu wala ay góor wala leneen oustaz Modou Fall lay def statut waaw kii pour yow loolu oustaz grade oustaz est-ce que war na may nit muy toog di def ay yoo xamante ne tey dañ koy utiliser di gaaru waale ay nit loo xamante ne tey bokkul sax ci mbirum diine dama nga jàngale tawhid bu fekkee jàng nga sax man jàpp naa ne yow sa jàng soriwul parce que bu fekkoon sori na dëgg doo toog ci télé yi di wax ay mbir yi nga xamante ne tey amoo ci benn xam-xam